أكرم بربك أثابي ليلا لقربي مع البلاء قد عاد يسري من بعد الكور مديم بيري في الأنبياء. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax a baax tey jii ci alxames ji du fukki fan ak juróom ci weeru koor waaye xam nga ne bis bi ñuy fàttaliku sunu jàmbaar ja sunu wéyjur wa sunu yaakaari tey ak ëllëg muy maam Cheikh Ndaw moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridina ñu ngi fii toog ci kanamu sunu kilifa gu baax gii nga xam ne mooy sunu buntu ci yoon wi. di sëriñ Amdi Moustapha Ndaw moom Baye Cheikh Ndaw di ñaan yàlla sunu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te wér fii ci njaareem ci ëtt bi nga xam ni fi la maam Cheikh Ndaw dëkkoon waaye ëtt bi nga xamante ne bi itam fi la leen maam Cheikh Ibrahima Fall dëloon waaye ñu fekk ko fi itam di ñaan yàlla sunu borom gën ko fee bàyyi di jàmbaar lool at mu jot ñuy fàttaliku waajuram bu baax wa mu toll ci bis bi nga xam ne ci la wàcce woon liggéey ñu doon ko ñaanal fii ci njaareem waaye ñaan gi itam di bu ñu xëyee jàng ko alxuraan jàng ay xasida waaye tudd yàlla def salaatu ala nabi kenn ku ne fu waay nekk itam fasaaleel ko bu baax a baax waaye bu ñu nee ba waxtu wi nag ci bëccëg gi ñu daal di yeewee ndax xam ngeen ne ci weeru koor wi dañoo nekk ci ndog yi nga xamante ne bii maam Cheikh Ibrahima Fall la ko ku tedd ki Cheikh Amadou Bamba santoon waaye njabootuk maam Cheikh Ndaw itam am fa cër bu yaatu ci kilifteefu sëriñ Amdi Khady Fall mi fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall tey jëmm ji di sëriñ Amdi Moustapha Ndaw mu jox ko cin njaboot gi di ko togg ca fajar lañ demoon taali waaye tamit ñenn ci njaboot gi ñëw teewe si bis bi di ñaan gi nga xam ne suñuy ñaanee léegi rek dañu daan dem yeggale ngir yanu ju ndog yi ndax ñi war a yóbbu ndab yi ñu ngi fii toog ci jotaay bi kon wane ne rek ñaan gi ak bis bi ak weer wi ci weer wi ñu koy defee waaye ci ndog yi itam lépp benn la ñu ànd suñu ñaanee daal dem wéyal ndog yi incha allahu loolu ndigalal sëriñ Amdi Moussa Ndaw mi la ci kilifa yi nga xam ne ñoom la fa bàyyi tàmbale ko ci sëriñ Basiru Ndaw sëriñ Assane sëriñ Mour ak mboolem njaboot gi yëpp itam di santaat bu baax a baax niñ koy waxee rek xëy na dañoo ubbee kàddu yi fii ci jëmmam waaye incha allah ci kanam tuuti dañuy daal di jublu ci wàllu waxtaan wi ak leeral itam ki ñuy fàttaliku tey lan la doonoon ci l'islam waaye lan la doonoon ci yoon wi rawatina kër maam Cheikh Ibrahima Fall di fàttali ne Baye Cheikh Ndaw moom maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko leewu tudde ko boppam ca tasineer Gànjool maam Cheikh Ibrahima moo ko yar ci loxol boppam maam Cheikh Ibrahima ko defal lépp daal kenn fekkul maam Cheikh Ibrahima Fall ci Baye Cheikh Ndaw moo ko tarxiya moo ko tarbiya moo ko defal lépp waaye yàlla dogal itam moo ko sampal kër moo ko defal lépp ba sunu borom dogal itam maam Cheikh Ibrahima bàyyi koo fi mu ànd ak njaboot gi tàmbale ko sëriñ Modou Moustapha Fall gannaaw sëriñ Modou Moustapha Fall sëriñ Momar Talla Fall gannaaw sëriñ Momar Talla Fall sëriñ Ablaye Fall Ndar gannaaw sëriñ Ablaye Fall Ndar sërif Assane Fall gannaaw sërif Assane Fall sëriñ Abdou Sakkour sëriñ Modou Aminta Fall sëriñ Cheikh Fall jëmm sëriñ Amdi Fall Modou benn ba ci sëriñ Amdi Khady Fall tey jii jëmm jii ñu ne fi wetam muy sëriñ Amdi Moustapha Ndaw sëriñ Amdi Khady mii tey di maam Cheikh Ibrahima Fall mooy buntam kon ku fi masa nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall rek njabootu maam Cheikh Ndaw topp nañ la ànd yow liggéey bi ba cër bi nga xam ni maam Cheikh Ndaw am na ko ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall àddina bépp mën nañ koo seede kon noo ngi santaat bu baax di ñaanal sëriñ Amdi Moustapha Ndaw mu yàgg fi loolu te wér ak mboolem njaboot gi kon daal di fàttali àddina bépp rek na tey noo ngi ci ñaan gi tàmbali nañ ko lu yàgg daare alxuraan yu bari wàcce nañ ay kaamil jànkatu xasida yi bëri na ci àddina bi ñoo xam ni soppee Baye Cheikh Ndaw lañ ak i wëlëreem defal nañ ko ay limi xasida ñëpp ñaanal nañ ko kon yàlla na yàlla yokk ay leeram te tasu ci barkeem te ñaan gi jotale ko ak mboolem njabootam gi nga xam ni ñoo jiitu ji sama borom yokk seeni leer tas ñu ci seen barke ñi fi des sama borom bàyyi leen fi ñàgg fi loolu te wér jërë ngeen jëf kon kàddu yooyu lañ doon fàttali rek ci kanamu jëmm ji di sëñ Amdi Moussa Ndaw ci ndigalam ñu daal di nag wéyal nag gëstu njaboot gi ak itam ñaan yi nga xam ne ñu ngi koy ñaanal fii ci njaareem alhamdulillahi rabbil alamin rahmaani rahim guddal fan yi teggi tiis yi saabara jàngoro xol yi defal na aji fajoo mbir mu defar biir defar bucc soxna ci daara yi yaa ngeen jëf أكرم بربك أثابي ليلا لقربي مع البلاء قد عاد يسري من بعد الكور مديم بيري في الأنبياء